Cheikh bi ki neena jamono yi ciowli dafa bari lool ci digënté école privée yi paradélé yi ñi ni da nga wara fay wër yi nga xamni télé bi jangu ñuko ci mo mbatt yi ñene waru ñuko fay parce que jangu ñuko ñi ni dund dugg te jamal mu nekk dal ciowlu reñ ci biir Sénégal mu ni ban taxaway la ci sharia di taxaw ak ban denkaan la leen di jox ñom liko sétt ñepp Alhamdulillah ciowlu bari loolu yi aju ci ñi doon yàng ba mu yàgg mbas mi ñëw ñu joxe ndigal ne nañu tëj école yi ñu toog ay weer yi weer yoo xam ne kenn jàngul lenn ci woroon école yi privé yi ñu wax seen élèves ne faw liñ toogoon dañ koy fay ba mu indi ciowlu li nga wax japp naa ne la ca gënoon mooy ñi nga xam ne ñooy autorité yi ñuy joxe ab acte bu dog foofu déclaré ko ñëpp dégg ko lu su ko defee jàpp ci loola ngir la moo xam ne mbirum acte la nekkul mbirum fatawa moo xam ne ñu koy toppale rek nañ def nangam wala yooyu ndax loolu du tax nit ñi def ko waaye su fekkoon ne sharia mooy acte tey de mangi ku ma ko doon acte loo may ijtihad di xool lan moo gën a maandu école bi ñëw ne gone yi toogoon diggante bi ñu ko toogoon mat ñeenti weer wala juróomi weer dañ koy fay damay laaj borom ndax jàngalekat yi toogoon yéen a ngi leen doon fay su fekki wóor na ne école bi ñu doon fay ay jàngalekatam normal lañu doon lam leen doon fay dañuy jàng dañuy jàngale ñu ngi leen koy fay su boobaa dañuy wax ne kat laaj gii muy laaj ak fay xëy na ci àq la ko teg ndax jombul contrat bañ suñu woon luy firndeel looloo nga ca moo tax muy fay ay jàngale ko di jàngale wut su fekkee loola amut nag nga xam ne daa bëgg a fayu ay dongo am dugal ci keesam te ay jàngalekatam buñ tàllaloo seen loxo mu ne leen ah yéen ko diggante boobu jàngalewu leen loolu moom ak tooñ gu fës la ak ñàkk ragal yàlla itam lay doon lay sasaan sax mooy ki daan jàng si te jàng si nga xam ne da doon jàng di fay su jàngul di fay loolu mooy sasaan waaye lee ma wax wax naa ko ci kaw ne su fekkee ne dafa warlu ci contrat boo xam ne dañ koo signé ne suñ fasee ubbi ubbi école bi ba dugg si képp koo xam ne da ngay jàng diggante weer sàngam ba weer sàngam da nga koy fay moo xam jàng si ba moo xam jàng si ba moo xam gànt am na moo xam gànt amul waaye képp ku di jàngalekat it dees na la fay diggante weer sàngam ba weer sàngam moo xam ñëw nga wala ñëwoo te fekk gànt moo teen a ñëw wala moo xam gàllankoor ñëw na bu gàllankoor ñëpp wala déet su fekkee ne contrat bu mel noonu ñu lañ signé de su boobaa la ñu sañ a wax ne jàngalekat yee su leen fayee sañ naa laaj élèves ñii ak fay moom itam mbir la daal moo xam ne ñi nga xam ne ñooy jiit yi yor lu aju ci wàllu éducation ministère bi ak ñu demee ne ñoom war nañoo taxaw liggéente mbir moom ñu ci leeral ko def ak déclaration bu bokk boo xam ne su ko nit ki déggee dañ ko mën a defee naam.